àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi. loi bu masa jaar assemblée nationale voté nañu ko, waaye loi d'amnistie bi est-ce que dina jàll? ndax Le Quotidien nee na Macky Sall wéet na ci torop, ndax ba ñuy amal commission ba député yi nga xam ni ñoo faree ci Pastef ba woon dañu cee maandu. Taxawu ak PUR nee nañu seen député yi ñu daal di voté non. waa PDS ñoom nee nañu lu Yewwi Askan Wi voté rek ñoom loolu la ñuy voté. Les Échos teg ca ni loi d'amnistie bi ñu war a voté bés ni tey en plénière xaajale na waa réew mi. teg ci député yu Pastef ba woon ñu daal di leen di sës ci miiru wis bi, ndax démb abstention la ñu wote. Taxawu ak PUR képp a wote non. waa PDS ñoom nee nañ loi d'amnistie boobu dañu ko war a retirer bu fekkee ni groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi nanguwu koo wote. bés bi la journée Pastef daal waxul waaw waxul déet ci lu jëm projet de loi d'amnistie bi, ba tax Révélation ne loi d'amnistie bi xaajale na projet Pastef bi. lii Quotidien ne ko déet, patriote yi kay ci jeexi jaaxal la ñu nekk jamono ji jëm ci votu loi d'amnistie boobule, ndax nanguwuñu féete fenn ca commission ba tax yéenekaay bi ne luy xew tey ca plénière ba li wóor ba wóor rek mooy Taxawu ak Déthié Fall 2024 ñoom noo la ñuy wote. waa PDS ñoom li ñu jàpp rek mooy loi d'amnistie bi waaye Yewwi Askan Wi la concerné, kon ñoom lu ñu voté rek ñu daal di leen ciy fekk ci. en tout cas boobu leen loi Le Peuple Quotidien nee na commission bi pare na ci, li des kay mooy ñu daal di koy yóbbu plénière bés ni tey. Vox Populi teg ca ni tey la ñuy voté loi boobule ci ñàkk déggoo, tension ak calcul, ba tax Sud Quotidien ne député yi ñoo ci des ak seen responsabilité, ndax jéggal national bu Macky Sall bi daa défier justice bi ci victime yi nga xam ni moom la ñu am ci diggante 2021 jàpp 2024, ba tax way juru victime yooyu le bu ñu sukkandikoo ci Le Réveil ànduñu ci loi bi benn yoon. li ñu bëgg rek mooy ñu daal di leen di leeralal ñi faat seen doom yooyu, ba tax ñu bëgg a amal manifestation samedi bii ñu jëm di tombeek juróom-ñeenti fan ci weeru mars atub 2024. ñi nga xam ni ñoo di waa Amnesty nag nee nañu daañu leen gunge ci manifestation boobu. Bougane Gueye Dany ci L'Évidence ne Amnesty bi daal daa tooñ yoon ci lu soxal faatu ku bakkan yi nga xam ni toll na ci juróom-ñett fukk ak juróom benn doomu aadama, ba tax waa Grand Place ne Bougane Gueye Dany mooy avocat martyr yi nga xam ni ñoom la ñu am ci diggante 2021 jàpp 2024. moom njiital coalition Gëm Sa Bopp moo ngi woo député yi ñi nga xam ni ñoo faree ci nguur gi ak ñi faree ci ku jégi yépp ngir ñu voté non, ndax 86 bakkan yi nga xam ni rot nañu ci manifestation yooyu le kenn waru koo baale. dañoo war a leeral sénégalais yi ngir ñu xam ana kan moo leen faat, waaye ñu won ñu itam force occulte yi ñu doon wax ak terroriste yi. en tout cas L'Indépendant nee na tey plénière de tous les dangers moom la ñu nar a gis ak loi d'amnistie bi, ndax ambiance bu tàng jër la ñu fa nar a gis bés ni tey ca pencum ndawi réew ma. L'Observateur jàpp ni voté loi boobu mooy dox ci kaw néew yi daal di jàll, ndax voté loi buy far bépp ñaawteef ngir nag ñaawteef yooyu ñu daal di koy bàyyi jàll. Taxawu Sénégal ci L'As yéenekaay nee na loi bi dil la ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, waaye moom Ousmane Sonko ci Le Mandat yéenekaay nee na sàkkuwul dara te it négocié wul dara, kon moom dilul. ba tax yéenekaay bi ne vote bi ay njort rek moom moo ko lal. li waral suspicion yooyu nag bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien mooy rek Pastef dañoo rek radicaloon ci seen ay doxalin, waaye ak loi d'amnistie bi dañoo préféré daal di neutre. ba tax Birahim Seck bu Forum Civil ne ci yéenekaay bi ñàkk féete bi ñu ñàkk féete fenn ñoom waa Pastef ci loi d'amnistie bi day wone rek ni ñoom ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon politiciens yi ñu faraloon di gis képpayam. critique ne ak loo ci mënti dégg daal bii moo nar a nekk énième crime bu 14e législature bi. ba tax Tribune ne bu amnistie bi jàllee nañu xaar ñu daal di tas conseil constitutionnel. ba tax yéenekaay bi ne kan mooy wàllu réewum Sénégal bi ci suñu politiciens yi. conseil constitutionnel boobu nag enquête nee na xotti na la ñu tënkoon ca jam ñaajo te mu tukkee ci dialogue national ba. ba tax yéenekaay bi ne ci gaawantu lañu ko defee, ndax jóguñu ca la nga xam ni ca la ñu nekkoon ñeel durée mandat wu njiitu réew mi ak datu élection yi, te ba tey day maintenir invalidation bu Karim Wade. kon réaction waa Palais la ñuy xaar jamono ji. ki jiite primature di Amadou Ba. Le Soleil moo ngi ñuy xamal ni niki démb jiite na benn conseil interministériel jëm ci valorisation des eaux de surface yi, mu jël ci nag fukki dogal ak juróom. ba tax kon mu satisfaire càkkuteefu organisation syndicale ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ba ci 95%. mu xamle ci le grand panel ne état bi dajale na lu ëpp 398 milliards ci mbir mi, lu toll ci 928 emploi mu daal di ko ciy créer 36 000 hectares ci ay terre salée mu daal di koy rek defaraat. Le Regard moo ngi ñuy xibaar ni maître Moussa Diop di njiital Dakar Dem Dikk ba woon te ñu tëjoon ko kaso ci lu soxal rek coowal jamaa yi mu fi sulli woon. yéenekaay bi nee na génn na ci kaso bi waaye ci contrôle judiciaire la nekk. li doy waar te tiis lool mooy li Libération xëyee tey te mooy drame bi am ca centrale électrique bu Hann. benn
gendarme bu ay atam toll si ñaar fukk ak juróom kepp moo dóor boppam balu fetal ci bopp mu daal di faatu. LGI la doon liggéeyee moom doomu Cees bi nga xam ni nag nee nañ moo aye woon garde guddi dimanche jàpp altine armam la jël daal di ciy xaru. nee nañu laataa loolu nag daa bind benn message daal di koy yónnee ay jege ñaaleem mu leen ci doon xamal bor yu bari yi nga xam ni am na ko ndax pari en ligne yi mu doon def 5/5 moom ci agression Maimouna Ndour Faye bi la ñëwaat. yéenekaay bi ne paaka ñaari boor la moom Maimouna Ndour Faye ndax journaliste la teg ci di communicante jege ñaale Mame Mbaye Niang ba tax sañu tuddoon ko ci coowal Prodac ba tey ci tim Amadou Ba la bokk xarit la itam ci Diomaye Faye te déggoowul ak ñooñu Ousmane Sonko yi. yéenekaay bi ne benn turu jabaru DG fës na lool ci dossier bi Source A ne ak loo ci mënti dégg daal moom Maimouna Ndour Faye génn na ci hôpital ba mu nekkoon kon léegi wér-gi-yaramam am na amélioration bu baax a baax ca ba ñu koy déglu nag nee na dañu ko rek daal di bëggoon a rey loolu la gën a gëm ci mbirum insécurité bi waa koñam di wax. ñu jeexal ak Adji Sarr mi le grand panel ne da doon provoqué patriote yi ndax anniversaire am la jël daal di koy féete ca cité kër góor gi. fii la ñu narkee pelli ci yéenekaay yi ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nasiru TV jërë ngeen jëf.